mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàtt ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee tey ci gën a fës ci ponk météo yi tey ji mooy tàngaay wi xaw naa wàññeeku tuuti ci bët gànnaar bi ñu ngi leen di wax tàngaay yoo xam ne ñu ngi koy ràññale fii ak weer wi di dee mais dafa am ay phénomènes yoo xam ne dugg na ci réew mi ay niir yoo xam ne xaw naa wàññi tuuti tàngaay yooyu mais nag du tere ba tey ñi ngi xaar ay taw yi ñu ngi koy xaar ci penku réew mi mën a wàll ba ci digg réew mi ak bët saalum réew mi ñu xool nataal niir yooyu nu mu tëddee ci Afrique sowu jant daanaka niir yi ñuy wax ñu ngi commencé dugg ndànk ci Sénégal gi parce que niir yu takk mooy jóge Mali daal di jóge Guinée Bissau daal di daje daal di mën a laal ci biir réew mi mën a dugg ba ci côté Bakel Kédougou Goudiri mën a wàlli ba ci côté Koungheul ak Fatick tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngaayu guddi bi nu muy demee tàngaayu guddi bi wàññeeku na parce que am nañu am peex sax ci diggante lu mel ni Ndar ak Podor na am ñaar fukki degré benn ñu am ko ci gox-goxaan yu ba diggante Ndar Thiès Mbour ba Ndakaaru ñaar fukki degré ñaar ñu am ko ci Fatick ñaar fukki degré benn nañ ko am Ziguinchor digg réew mi na am ay ñaar fukki degré ñaar ñaar fukki degré ñett ñaar fukki degré juróom ñu am ko fële ca Kolda bu ñu demee ba ci penku bi foofu nday xaw a tàngee tuuti ci guddi gi ñu ngi am ñaar fukki degré juróom ñett fële ca Matam am fanweeri degré Bakel ak ay taw yoo xam ne mën naa laal tuuti côté Bakel bi ci guddi gi mën na laal tamit Tambacounda ak Kédougou diggante Tamba ak Kédougou sax foofu tàngaay guddi gi na fa nekk ñaar fukki degré ak juróom ñaar ñu xool nag bëccëg bi nu muy demee bëccëg boo la xoolee taw yi nga xam ne dañ ko doon xaar ci penku bi na xaw a yokk tuuti ci bëccëg bi parce que na mën a dem ba Tambacounda Kédougou mën a wàll ba côté Kolda ak niir yu takku nañ ko am diggante Ziguinchor Sédhiou Kaolack Kaffrine mën a doxe sax ay wis yoo xam ne mën nañ ko am ci gox-goxaan yooyu loolu nag terewul ba tey ñi nga am tàngaay parce que nañ am ñeent fukki degré diggante Tambacounda ak Kaffrine diggante Ndakaaru Ndar ko côté yooyu foofu asamaan su leer la ñu am par yenn saa ñu am ay niir par yenn saa tamit ñu am ay asamaan soo xam jant bi day fenk Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom benn Mbuur am ñaar fukki degré juróom ñett digg réew mi ay fanweeri degré ñett ak fanweeri degré juróom ñett la ñu am bët gànnaar bi Podor na am fanweeri degré juróom ñeent mais li ñuy gën a ràññeele mooy à partir de ëllëg ci alxames bi jëm ajuma niir yooyu nga xam mën nañ koo am ci digg réew mi mën naa wàlli laal tuuti ci digg réew mi maanaam du am ay taw yu xaw a kii mais noonu na am ay niir yu takku ak ay taw yoo xam par yu xaw a yem la ñuy am ci digg réew mi diggante Diourbel Fatick ba côté Mbour di wàllu port de Ziguinchor ak Sédhiou donc mbokk yi bu ñu ko tënkee ñi ngi xaar ay niir yoo xam ne nañ ko am ci bët gànnaar bi ak penku réew mi commencé naa dugg tey ji ci guddi mën a joxe ay taw yu xaw a yem rek ci côté penku réew mi mën a wàll ba diggante Kolda ak Kédougou ak Tambacounda li ci des yëpp ay asamaan su niir sañuy am ak asamaan soo xam ne du tere ba tey mu am tàngoor donc mbokk yi loolu la ñu leen doon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm salaam